Asalaamaaleykum gars yi, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey nag marquage contenir dañ koy defee si efootball 24 mobile. Bon ñaari affaire ngay war a comprendre si marquage contenir. Tout d'abord marquage contenir pour bloquer la bal bi et tout ce que mën a teg tànkam pour téye bal bi par rapport ak marquage pressing des fois day bàyyi bal bi muy jaar. Deuxième astuce yoo xam ne ma ngay war a xam pour mën marquage contenir foog ngay anticiper parce que mënoo ñëw di dem noonu da ngay anticiper bal yi anticiper passe sa passe adversaire yi pour mën a bloquer bal yi. Bon balaa ñoo continuer vidéo ma lay wax ngeen like ngeen partage vidéo bi ngeen abonné aussi dina ma jàppale bu baax a baax te aussi soo demee si description page chaîne bi am na benn groupe WhatsApp bu ma def mu ngeen fa dem ngeen ñëpp ngeen dugg durant fête yi am na ay tournois yi am yu ñuy def si biir quoi boo duggee tamit en masse dina baax waaw.